ayca gars yi mu ngi noonu nee naa la yow mi bëgg a kontaan reetaan mel ni ku nu coxotaan si poxotaan leer na Serigne Medoune Seye borom taw féex comme d'habitude xobar anti stress tey nag macha allah féex leen ak xobar beneen numéro lay doon ak beneen ndaanaan muy ñamaxit damaa ñëw si koñ boo xamante ni koñ bu ma miin la signe populaire laa ko tuddee ngeen baal ma loo amul géwél baaxul ñamaxit sama émission nuyoo woo tëjoo. mais maa ngi lay siyaar. mais man doomu jullit la xanaa su may nuyoo xanaa su ma nekkee ci télé boo xam ne àdduna koy seetaan xanaa dinaa nuyu ñi nga xam ne ñu ngi may suivre maa ngi nuyu waa Sénégal di nuyu waa àdduna di ñi nga xam ni samay fans lañ tegaañu Mor ñu ñoo sonn ci man. imagine nekk ba bar sax yor ay car di wër di ma campagnal loolu dafa kii maa ngi leen nuyu bu baax a baax maa ngi nuyu Firawna. kenn si. Firawna ndeysaan maa sax xanaa moom mooy président fan si club bi. moom ci membre la bokk. xam nga yaa ngi yàq sama concept émission waaye du ma nangu nga yàq sama àdduna ñam si mbaay. mais Mor maa ngi siyaar. waaw ñam si mbaay bi nga xamante ni macha allah ku nga gis da ngay kontaan reetaan mel ni ko nu coxotaan leen Serigne Medoune Seye borom taw feex émission bi sëñ bi da koo yàqamti woon parce que jëmm ji da koy daaneel. ñam si xam nga sànq da nga ni lu amul ngéwal baaxul. waaw dama si am lu ma si xam dara. dama am benn paa boo xamante ni waykat la. way na fu ne. def na carrière musique def na ko ay 90 ans. boo seetloo comprendre nga mais dem na ba benn sax xam nga mbër bu gëj a entraîné. soo ñëwee si terrain soo ñëwee si làmb ji day métti si yow. mais paa bi bëgg gëj a way bi mu gëj a way tax na mu engagé programme mu jàmbur. mais foofu fees dell xeeñ xun nag xet. orchestre yëpp ñëw Youssou Ndour sax dekkilaat joolooli bàyyi presse à dekkilaat joolooli mais paa bi la ñuy xaar pour mun a der mais paa bi dafa jël nga xam ne kii woykat la ba mu ñëwee far yoolee gars yi di xaar ñaalo gooy daa ko daag ndeka daf fii dagg na bu yàgg mu nag. yàlla baax na Mor xanaa xam ne ci ngéwal ci paa boobu yàgg mi yàgg. am naa sama benn nijaay joo xam ni fi may xewoon nii moo ngi France. moom moom moo géré association des griots bu nekk France. nekk na France 74 ans. wàññi laa di ñu continué wàññi laa di ñu continué aji moo dul xat si temps émission bi kon ñu dagg émission bi. non dimbali ma rek. kon ñu dagg émission bi. aji du xat si temps émission bi ñu dagg émission bi. émission bi matul 74 minutes. dinañ ko dagg laa. jégal naa la. sama nijaay ji organisé sabar boo xam ne fii la ko organisé Sénégal gi mais sabar bi ñu ko jàppee 1 mois déjà foofu ñu ko jàpp rek fees na del mu wut 8 tonnes suuf jàll ko fa ngir fecckat yi bañ a damm. am na ñoo xam ne jàpp nañu yenn fecckat sax dañoo mujj jënd seen i place ngir mën a fecc. ndeysaan. sabar bi jour sabar bi fecckat yi am ñu commencé yi nekk ci kaw étage yi daaneel ñii nekk ci fil yi daaneel. mais moom mi organisé sawar ba muy dugg si ñu koy tëggal wuraataake dakk jëwal yëngu mu ngi sol maa ngi fàttali bu baax mu ngi solo benn veste paillette ak benn tubéy ju xat Mor nga ba mu siifee tubéy ji xatee gi tëreet am benn xale bu doon seet gi ne wuy butit ya mu ñëw si xale ne kon butit doo am garaw butit butit doo am garaw wax na ko dëgg ndeysaan sama benn nijaay li ngay wax sa nijaay bi am sama benn nijaay boo xam te ne Kaolack la dem mais ba muy dem man waajal naa ko nee naa ko Kaolack googu nga jëm dëkk bu sell la macha allah mais dëkk boo gis am na lu leen sonal Kaolack yoo moo leen sonal mais sama nijaay ji tubaab la parce que yàgg na États-Unis def na fa presque ay 74 ans la def États-Unis comprendre nga ba mu demee Kaolack yoo bi sonal na ko. xëccal leen ma kii ngir yàlla. yoo bi sonal ko moment bi ko yoo bi sonalee mais buggul wax yoo bi sonal na ko yoo bi day ñëw ba si noppi xam nga yoo bu naan weew da lay déranger mais dafa tëdd ay 4 heures du matin moom daal moo naan nii rek jàpp yoo bi ba mu ne wuy sama ndey waa koñ bi ñëw police ñëw sapeur ñëw eaux et forêts service d'hygiène WhatsApp Snapchat Instagram Twitter ñëpp ñëw pour publier ko waa Fekh TV ñoo fa jiitu lan moo xew ñëpp ñëw waa FBI ñëpp ñëw télé yëpp ñëw lan moo xew mu ne wuy sama ndey jàpp naa yoo. ñetti fan ba mel lu ma ta sóoraal la surtout àdduna bii ñu nekk nii
yaa ngi koy sóoraale. yéen yu mat a sóoraale. Mor nga xanaa xamoon ni man damaa fekkee ba am na xale bi ne fii suñu koñ bi. mu ngi tudd Jabel. Jabel. xale bi 6 mois la je pense que 6 mois la war a am su ma jumul 6 mois la war a am. xale bi barki dem la woo yaay ji di ko demande na ko la moo tax amaguma kànnaante ba léegi. yokkal ak kiiwu xale bi. Jabel dimbali ma rek ngir yàlla ak yonante bi. Mor ci loolu ku ne xam ne ni man samay nijaay laa dëkkal. maa ngi ñoom yàgg lool yow xam nga samay nijaay seen jikko. dëgg la wallaay am na ñu ma xam seen. sama nijaay feebar na feebaru métti mais dañ ko mu ñëw ne ko nag fii nii comme que yaa ngi waaj a tàggoo tuddal laa ilaha illallah mu doon sa mujjanteel xam nga seytaane bu nekkee sa yaram bi de doo mën a wax yéen nii sama nijaay ne tekk ñu ko ni ngay tudd laa ilaha illallah ndax mu doon sa mujjanteel mais comme que suñu waa kër ay géwél dañ ñu ni kii xam na fi ñu mujj ak moom yóbbu ko phase boo xam ni waa 5 ñu ko doon dëggal phase bu kawe boo xam ni war a taggi foo toll dégg yi léegi nga bañ daanele sama nijaay tay ko daa yuuxul laa ilaha illallah ay seddu guy moom ñu ngi ko doon wax si sukuraat bi mu bañ ñu wax ko si sabar bi sabar gi mu yuuxu ndeysaan tay ko mu ne laa ilaha illallah ndeysaan am naa sama benn nijaay boo xamante ne feebaroon na mais kooku multimilliardaire la. Mor yow mosoo am mbokk mu yor barke alxuraanu karim Mor yor ko amagoo mbokk mu yor. man borom tawfeex rek sama mbokk la. non kooku moom. waaw sama na fi yàgg lool te yor. waaw ndax de passage sax ni muy jàppale yéen artistes yi. dëgg la man dama part personnel xaw ma ko mais ñi muy jàppale. te artiste boo defee kenn mel ni defal nga ñëpp. dëgg la. mu ngi jàppale ñëpp. dëgg la moom xoolu nga mën xoolu nga ñàkk. wallaay ñu ngi koy ñaanal. wallaay li mu mën ren yàlla na ko mën ay ati at. dëgg la amel mën nga continuer. amel kooku mooy bàyyi Ndeye Rama ak Cheikhouna macha allah yàlla na sa jàmm yàgg Serigne Medoune Seye borom tawfeex sama nijaay bi multimilliardaire la. maa ngi fàttaliku ko c'était en 1969. doo ko def millionnaire. non milliardaire la 1969 ba ñuy def sondage yu milliards yi. Mor kooku la moo tax joxu la ci milliards yi. non man lii laa gëm. Mor. sa nijaay boobu lii laa gëm. bu dee multimilliardaire la. sama nijaay boobu multimilliardaire la. dina dimbali ci wutal la diw bopp. du soxlaa ma diw bopp. ba mu nekkee multimilliardaire maa ngi fàttaliku 1969. année boobu la ñuy def premier sondage yu milliards. comprendre nga mais sama nijaay bi feebar na ba mu feebaree xam nga boo yenn saa yi da ngay yor xaalis du la faj comprendre nga. mais moom xaalis a koy faj. parce que dafa ne woon alalam. bu si kenn laal dara même bu deewee bu leen ko si dëjël. nañ ko partagé. mais ba mu feebaree 1,5 million moo koy faj. gaa yi ket ndeysaan maa ngi fàttaliku maa ngi soloon benn yére boo xamante ni genre petit gramme bu la woon. ma takk ko. fu ne ma dugg fa lijjanti gars yi ket ba am 1 million mu des 500 000 mais 30 minutes moo des. pour ñu war ko dugal bloc opération. buñ ko opéré wul day dee. gars yi di xaar 500 000 yi ñëw dee ko ne ko wax dëgg yàlla ñun kat yàlla def na wut nañ 1 million. 500 000 moo des moom la ñuy lijjanti nii mu ne lebal leen ma 500 000 bu ma tanee ngeen fay ma fay la. kaa leen ma lebal leen 500 000. su ma tanee ngeen fay ma. moom mi. dégg nga ba moom moo lebal ñi feebar. ok yàlla baax na. pour bu tanee. Mor maanaam di sóoraale suñu borom lu am solo la. dëgg la maanaam nekk ci dëkk bi di wax lu neex di fenn lu neex nga jàpp ne ëllëg yow mi xëy dee amul yaa ngi nax sa bopp. mais yow dégg naa ay temps bokkoon nga si association ñi nga xamante ne dañuy bale toolu raisin yi àjjana. waaw loolu c'était en 1849 yem ak jour mercredi lañ ko doon arrosé. bañ naan arrosé toolu raisin yi ndeysaan da ngay gis Iblis daw Iblis a ñàkkoon fayda déwaadeer la doon sol numéro 7 biir safara ak a ñàkkoon fayda doon lu gàtt ni lu gàtt. macha allah. ñàkkoon fayda nag. mais daan nga gis ñi nekkoon àjjana. waaw gis naa daanaka am na ñu fa xamee ñu bëri ñu fa xamee bëri na lool. xanaa foofu la sa association bi taxawee. waaw daanaka mun naa ni daanaka fa la taxawee. ndax foofu bëri na ñu fa jàppale. bëri na ñu ma fa jàppale. doxalal. xam nga lu neex. doxalal. dañoo ñëw si koñ boo xamante ne. waaw macha allah lu nekk fi. waaw koñ bi. waaw. keroog ba yàlla di bind.
dafa jël temps si koñ bi. dëgg la parce que lu ne. lu ne nga fi. daanaka koñ bi Mor maanaam koñ bi boo juddoo te neexoo dañu lay génne koñ bi état bi moo def loolu boo juddoo si koñ bi te neexoo dañu lay génne koñ bi moo tax koñ bi nga gis ambiance bi nga gis nii koñ bi léegi neexatul sax ndax ñi neex dëgg dañu leen di tas si yeneen koñ yi ngir ñu mën a jàppale yeneen koñ yi yaa xamul ci loolu dara. xam naa si dara comme ni ñu koy defee saa su ne féex leen ak xobar la tey nag dama seet si ndaanaan bi nga xamante ni kenn dootu ko présenté toj na fu ne macha allah dem na fu ne par gént international la nag ñam si ma. Mor man mosuma gént giñ naa gént. xam nga li tax ma ni gént. ndeysaan sama jamono iPhone 1. sama jamono toos bi. dafa xuloog sama toos bi xuloo bu métti. xuloo boo xamante ne dañoo woo imam yeeg chef de quartier yeeg. comprendre nga. waaye état beeg ñu dem ba tribunal ak ñëpp ñëw. pour arranger xuloo bi mais xuloo bi métti rek fekk sama toos bi ne du bàyyi parce que kii da koo tooñ. léegi moom la ma doon du bàyyi. tooñ bi tooñ la rek tooñ bu simple la comprendre nga. mais xam nga jigéen rek guddi jot. mu béggal ko ba sama toos bi xaw a wàcc sama tante bi nelawaat yow ne ko damaa génn rek nga jëndal ma iPhone 1 mu ne ko géntal ma am problème ay cloud. yàlla baax na yàlla baax na Mor daam benn sama nijaay daa tax ñaareel. waaw mu taxee ñaareel dama tëdd guddi xam nga mu ngi troisième ma dégg mu ngi woo samantay wuy yaay yooy waaw kon ñëpp génn ba ñëpp génn fëkk daaj guddi bi mu leen dellu leen yàbbi na ko ndekete nee na jabar ji baaraam sànq lañ bii la ma doon mu leen dellu leen yàbbi na ko xam nga lu neex pour man loolu la ñuy mën a nekk moom baaraam sànq lañ bii nee loolu la jabar ji sakoon mu leen dellu leen yàbbi na ko ndeysaan dafa am sa benn nijaay boo xamante ni non Mor yow xanaa ci kër amul leneen lu c'est que c'est histoire rek sama histoire dafa xaw a méngoo dama am sa benn nijaay boo xamante ni mécanicien la mais moo ko apprenti foo leen fekkee da nga naan ñaan ñi ay jumelles lan. jumelles yàlla baax na sëñ Mouride Seye ñu ngi jégalu. ñu ngi jégalu. comprendre nga ñoom ñaar li nga jot a gis. ñoom ñaar dañoo bëggante ba patron bi ndeysaan jënd na. waaw dafa yor téléphone simple. waaw yàlla dimbali ko mu jënd téléphone tactile. jël simple bi may ko apprenti bi. dëgg la yàlla dimbali waat ko ba mu yor iPhone. waaw mu jëlaat beneen bi may ko apprenti bi. dëgg la yàlla dimbali ko mu yor oto 2 portes. 2 portes. comprendre nga. waaw yàlla mayaat ko beneen xaalis mu jënd oto 4 portes jël 2 portes yi may ko apprenti bi. yàlla dimbali ko ba mu jëndaat limousine mu jëlaat 4 portes yi may ko apprenti bi. yàlla dimbali ko mu tabax kër goo xamante ne R+4 la. waaw comprendre nga. yàlla dimbali waat ko ba mu am R+8 mu jël R+4 bi mayaat ko apprenti bi. jamono du dox ba mu takk ñaareel. Mor maa la ko ñaan ngir jëmmi Muhammadu Rasulullah. non dama lay expliquer jamono di dox ba mu takk ñaareel ba mu takkee ñaareel apprenti bi toog ay 3 mois gisu ko dégg ko apprenti bi dem gàllem ne ko yow laay xaar mu ne ko li tax mu ne ko loo mës a jënd jox nga ma ancien bi léegi moom awa bi la doon xaar pour mu jox ko. Cheikh dafa ataay bi toll. fa ataay bi toll la Mor daam sama benn xarit boo xam ne ndeysaan toog na 4 ans la 4 ans yorul sax 2500 am un jour sama mu ngi dund léegi macha allah am un jour tabaski jot ñu envoyé ko 30 000 est-ce que dégg dañ koy nee 30 000 yi mu dem centre commercial di ko jëli mu yëg ca kaw a kaw. non centre commercial ku fay jëlee xaalis. non dégg nga ma rek. damay may tudd benn réseau kii. waaw c'est ça mu dem si transfert d'argent. mu dem si transfert d'argent di jëli xaalis bi mais transfert d'argent ci kaw la maanaam du 8e étage mu demee waa ji daa juum au lieu mu jox ko 30 000 mu jox ko 3 millions. est-ce que dégg sagan au lieu mu jël senseur bi wàcc
mu jël escalier daw. daa yaa xam de. waa ji jël senseur kar ko ci suuf ne ko bonsoir monsieur vous allez bien en fait damaa juum au lieu ma jox la 30 000 ma jox la 3 millions mu ko jaay naa lépp ci yoon bi naka de moom nee na vente en ligne la ko jënd naka de moom nee na ci vente en ligne la ko jënd mu la ko jaay naa lépp. bari kar xam nga macha allah ah dañuy nuyu waa Thiaroye bu baax a baax a baax am naa fi benn xale bu jigéen boo xamante ne nag tooñu ma leen samay xarit lañ parce que dama fa am ay fans mais tey boo bëggee yor dara bëgg koo jaay demal Thiaroye maanaam business bi dox na fa macha allah ay nit ñu gëm seen bopp fa nekk. daanaka Thiaroye googu mu wax nag Thiaroye googu amoon naa yàgg naa fa amoon naa fa ay kanting daanaka sama nijaay bi nga xam ne moom laa nekkal nii moom léegi fa sax fa lay liggéey ma ngi leen nuyu de passage merci. ok Thiaroye dama faa gis benn xale bu jigéen boo xamante ne xam nga maanaam tey àdduna yàlla dafa teel a programme boppam boo demee Almadi tur yi nga fay fekk ak tur yi ngi fekk fii bokkul xam nga sa koñ am na numbe. yaa numbe waaw. boo demee Almadi tey doo fa fekk numbe bintu nga fay fekk te du dégg bintu miso lay dégg wala mu dégg. binus soo demee Grand Dakar da nga fay fekk Ndeye Gueye mais du dégg Ndeye Gueye ndeyaa lay dégg. loolu dëgg la. mais madame Thiaroye ndeysaan benn xale bu jigéen ma waxtaan ak moom elle est charmante nag et respectueuse mel na ni war a mel noo tudd mu ne ma code ma ne ko banlieue Sanga c'est que tur ba la mais automatiquement man damaa xawoon na boobu maa ngi bëgg jigéen mais booy bi da nga koy doxaan man ba ma koy doxaan jàpp ma ni booy bi dina nangu parce que sama ngëm-ngëm mayu ma ko woon dama doon wax nii rek ndekete li may wax yëpp isolé wu na def nii. ma découragé nag may gën a expliqué ndekete ba may doxaan booy bi ba ma ko nee pis la d'accord damaa wax ba pare rek mu ne ma nangu na. ma wan la ni Thiaroye dañuy business ñoom seen dara méttiwul seen comprendre nga dañuy business. Mor yaa ngi nooyu. ça dépend. maa ngi nooyu kay. yàlla baax na Mor émission bi di nga mës a defal nit une émission booy ñibbi doo yóbbu ay bëñ de xam naa ni li yàlla si mënum say borom def taw feex rek. xam naa ni macha allah ah. lii doy na war. macha allah ñam si mbaay. waaw li de si temps bi bëriwul de. ah waaw. ataa bi de xanaa du naan deuxième. ah. ca la wol ga la ñuy yem. ah yàlla baax na lii de xanaa mooy lii de xanaa benn paa mus na toog paa bi daa toog di doom ji di ko ataayal muy jàll kaas yi ba kaas yi jeex léegi mu mer yéeg ak kanam gi nii ñu ko naan nga mu ne nii doon bu sëggee dañ mu sëggee ko ñu tuum leen ni mu ne nii doo koy jaar de ndeysaan xam nga lii lan la may fàttali sama dëkk ba Guet Ardo barki alxuraanu karim billahi wallahi taala dara fàttaliwul barki alxuraanu karim dara fàttaliwul sama dëkk ba Guet Ardo dañoo mës a toog nii ndeysaan gannaaw benn ngoon rek am sunu benn waay boo xamante ne pël la tabaski nii juste moo doon waaj a ñëw mais pël bi dafa ñëw pour jaasi mais maman bi mu ñëw pour jaasi ñun boobu tàkkusaan jot na heure yi rek ñu ngi toog di jàpp caayan quoi mais moom ndekete ba mu yegg si añ seegul mais sama yaay la fa fekk quoi sama yaay jékki-jékki ne jug leen ngeen may Sidaat mu añ mais fàtte nañ ko si biir waxtaan bi mais Sidaat moo jékki-jékki ne gars yi na ko lan mën a déggal kumba waaye nee na ngeen jug may ma añ boobu dañuy fàttali añ bi fàtte woon nañ sax waxu añ c'est xew loo wax dafa mayam lu may fàttali loolu dafa longtemps dafa yàgg. Mor mën naa tàggatoo man. waaw. Mor maa ngi nuyu képp koo xam ni yaa ngi seetaan Fekh TV. di télé boo xam ni. la chaîne du bien-être. non du télé boo xam ne maanaam du télé bu ñuy defal sax publicité. naan nañ koy kii ndax télé bu ñëpp ràññee la. télé bu askan yëpp di suivre la. maa ngi sant maa ngi nuyu kilifa gi di suñu modisee borom taw. macha allah ay xéwalam yokku lool. amiin. maa ngi nuyu Lipson mi nga xam ni moo day sama lépp. Ose Boy.
day sama mën naa day sama lépp nag dajal na lépp. dëgg la. di nuyu sama ñaari nijaay yi ma dëkkal. dëgg la di sama nijaay Aara ak sama nijaay Alaaji. dëgg la suñu borom yàggal leen fi. dëgg la may nuyu aussi borom kër gi di Cheikh Mbacke Mbaye. dëgg la. ayca gars yi mu ngi noonu nee naa leen nii lay demee saa su ne féex leen ak Mor xobar tey nag dañoo seet si woon ki nga xamante ne mooy ndaanaan di Ñamz Mbaye sama doomu yaay macha allah ku ne xam na ne émission bi neex na lool waaye nag kenn du borom. Tawfekh Serigne Medoune Seye bàyyi nday Rama ak Cheikhouna ñamaxit nee na dalaa bëgg te nee na wóolu na ma nee na ma xobar wóolu naa la si sëñ bi macha allah nee ko ñamaxit dalaa bëgg boo ko waxee dina ko dégg sëñ bi mu ngi noonu waaye peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya ñi nga xamante ne ñoo jàpp si combat bi mooy Arouna le caméraman madame Ba le caméra ministre ak ki nga xamante ni mooy Mor sama Thomas sama doom yaay Mor Diop kenn du yow Bijou la montrice Maman Mbaye la montrice Marème Ndiaye kenn du yow yàlla na sa jàmm yàgg pullo ba ci ataaya bi Assane Chauffeur ak ki nga xamante ni ñooy Aline Badara ñoom laa àndaloon fi nga xamante ni ñoo mooy gàddaay sama émission dafa neex ñëppay ñëw topp ma macha allah waaye kenn du feeñ man ak sama invité rek ay feeñ ne woon naa leen émission bi amul tëj Ñamz Mbaye bëgg a yàq sama concept di tëjji waaye doo tëj man rek maay kii nga xamante ni maay tëj kontaan reetaan mel ni ku ñu coxataan si poxataan lenn Serigne Medoune Seye borom Tawfekh ay ca leen xobar ak beneen numéro ma xool fàttewu ma kenn ziar naa leen yéen ñëpp ñooñooy Fekh TV sa saalu Fekh TV ay ca su baaxee ñu dem xooli beneen invité ak beneen numéro xobar anti stress après mu jeex